mbokk yi maa ngi fas yéene jox leen tey benn secret bu am solo ma bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax a baax secret bi jafewut pour si wàllu ubbeekaay lay dox tawféex tey siir ñi nga xam ne ñu ngi nekk si àddina di dund te bëgg am teraanga bëgg am tawféex moo xam bépp métier boo xam ne yaa ngi koy métier woo bëgg nga si ubbeeku bëgg nga si avancement bëgg nga si yokkute ndaxte tey boo amul mën naa wax ne jamono yu ñu toll nii kenn du la respecté kenn du la faale kon tey secret boobu laa leen di jox mu jëm si feuille laurier ak liban zakar pour ñi nga xam ne dañuy bëgg a def istixaar di seetlu seen mbir wala wàllu diggante wala ñu xool ba xam seen biddiw ak biddiw ki ñu bëgganteel ànd na bi nga ñu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 soit ngeen oo ñu wala ngeen bàyyi ñu message si whatsapp bi kon secret bi ma leen jox da ngeen ut juróom-ñaari feuille laurier juróom-ñaari feuille laurier ngay ut muy xobu laurier yoo xam ne day wow bu mu am benn bënn xobu laurier bu nekk jëla sa bic wala sa bic feutre nga bind si 10 000 moo xam 10 000 francs CFA nga si def wala 10 000 euros wala 10 000 dollars wala 10 000 dalasi yow daal yaa xam doo si bëgg a bind nga bind ko si su ko defee day nekk juróom-ñaar nga wut juróom-ñaari donju liban zakar original laa wax nag su ko defee xam nga juróom-ñaaru feuille laurier la maanaam xobu laurier juróom-ñaaru donju liban zakar original bu ko defee chaque jour da nga koy taal sa kër wala sa néeg wala sa appartement yaay xool bu ko defee nag ngay ñaanale li nga bëgg day nekk juróom-ñaari xob bu nekk ak donj bu nekk si liban zakar taal ko benn fan beneen fan ba nga def noonu beneen fan ba nga def ba mat juróom-ñaari fan dégg nga lii nii nit ki na koy tàmm di ko def chaque weer mu xool lii day dindi lépp lu ne sa jëmm tojtal la day dindi cat ak làmmañ ak bët ak lépp ak umute ba pare dem da lay ubbeekaay bu yéeme bu neexee yàlla suñu borom nekk na loo xam ne tàmm naa di ko def man mi dama koy faral di jëfandikoo te nit ki lépp lu muy def itam di si gis ay tawféex day ñëw di ko séddoo ak jaamu yàlla yi kon yéen itam jël leen ko ngeen def ko beneen secret bi mi ngi ñëw naa leen gën a expliquer partager leen ko pour ngeen am ay xasanaat am ay barke pour ñi nga xam ne mënuñ koo jotee ñoom tam ñu mën koo jël di ko def ñoom tam yàlla mën leen see dimbale ndax yàlla rek mooy maye kon yal nañu yàlla may ñu ñëpp te suñu ko mayee itam yal nañ ko jëriñoo suñ famille jëriñu si ak bépp doomu aadama te ñu siy dimbalante xéewal moom baax na loolu kon beneen bi mooy da ngay ut sa benn kii ku la bindal suratu Fatiha juróom-ñaari yoon aaye boo jot si Fatiha nga bind si Zuyna ak alam nasara ak lii laa fi xorichin noonu nga koy def ba mu Fatiha bi jeex nga bamtu ko ba mu juróom-ñaari yoon nga wut sunguf bi ñuy wax timin ak wasosoor ak ndimbali dégg nga def ko si saafara bi comme ni ma ko defee léegi ak ñetti parfum yoo xam ne amul alcool nga boole ko ak saafara bi nga di si raayu suba ak ngoon noonu ngay def rek dégg nga su jeexee nga defaraat ko gis nga lii képp koo xam ne fonk nga ko def ko incha allah comme ni ñu ko waxee xaw ma kan de waaye doo tàll sa loxo kenn si wàllu xewal si wàllu teraanga si wàllu tawfeex yàlla na si dimbale ndax ñun ñii di waxee yéen man mii moom lay def dégg nga ndaxte àddina moom li ñaan bu dul sangu wala takkoo wala jëfandikoo yenn mbir yi am na yu bëri yoo xam ne dana xaw a dëgër de te mbir bu xasee ba dëgër sa côté pour nga mën koo décaler dana métti fu ne da nga fa dem te léegi nit ñi dañuy naxaate da ngay dem fu ne di ñaan lu ñu lay def loolu kenn xamut wala di la dugal si yoo xam ne tey nga jugoon si lii moo ko doon gën kon aar leen seen bopp aar seen yaram yi ut ay kaaraange yu dëgër ut ay ubbeekaay yi nit da ngay sangu nit dee la sangat sa yaram boo ko defee rek yàlla dana defal tawféex yàlla nag mooy maye nañ ñaan si moom nañ wakkalu si moom mu may ñu moom mooy ku màgg kii mooy zul jalaal wal ikram mooy yaa rahman yaa rahim kon yal nañu yàlla defal ñu teraanga xéwal bu yaatu boo xam ne dañ si mën a jëriñ suñu bopp ak suñu njaboot ak képp ku ñu yaakaar kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu